أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما عونك يا معين بك نستعين. أما الباب الذي فيه أوراد الناظم فلا فضل فيه. فأول ما أخذه الناظم من أوراد الطريقة القادرية وبعدها الطريقة الشاذلية وبعدها الطريقة التجانية. وأما الورد القادري فقد عمل به مدة طويلة وكان يطلب فيه الإذن من كل من كان يظنه مقدما فيه حتى أخذه من رجال متعددين ثم بعد ذلك ظهر له يقينا أن من كان يأخذ منهم ليسوا بمقدمين فطلبت من الله تبارك وتعالى أن يهب لي فيه ما لا يكون معه تحير ولا تذبذب. وبعدما غيبتي إلى البحر وحده جاءني السيد الأمين عليه السلام وسلب مني كل ما أخذته من الناس حتى لم يبق شيء لي ثم أعطاني القادرية بواسطة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك. ورد إلي رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم السادلية والتيجانية بإذن من المشايخ الشراف الثلاثة ثم تقدم ذكرهم عليهم رضوان الله تعالى في أول المقدمات. وأما الورد الذي جعلته في أيدي تلامذتي فمأخوذ من الله تبارك وتعالى بواسطة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بارك. sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaar lahu nee na bunt bi nga xam ne ci la wérde aji way ji nekk amul ab dog. li ma njëkk a jàpp man mi way ci wérde yi moo di wérdu xaadir teg ca saazali teg ca tijaan. amma wérdu xaadir moom jëfandikoo naa ko lu yàgg daanaa ci sàkku ndigal ci képp ku ma jàpp ne muqaddam la ci ba jël naa ko ci ñu bari. ginnaaw loolu la ma leer bu wér ne ci ñi ma ko doon jël ci ñoom duñu ay muqaddam ma daal di sàkku ci yàlla tabaaraka wa taala mu may ma ci loo xam ne du ànd ak génn gëlëm wala ak déngi bi ma saa borom nëbbee sa géej ga ma nekk fa ak moom kese la ma sayyidina Jibril alayhi salaam sangu ba ñu wóolu dikkal rikk ci man lépp lu ma mas a jële ci nit ba dara desul ci man mu jox ma wérdu xaadir mu jaare ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka delloo ma wérdu saadali ak tijaan ci ndigalul ñetti sëriñ yooyu radiyallahu taala anhum ni ma leen tudde woon ci tàmbali ci muqaddamaat ya. amma wérdu wii may jox samay taalibe moom ci yàlla tabaraka wa taala laa ko jàppe mu jaare ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. wallahu alam. aljawaabu fi xaddi alsabaaxi walmasaa'i almuawwalayni lil awraad. anna alsabaaxa innama yamtaddu min tuluuci alfajri alsaadiq ila ma qabla alzawaal wa amma almasaa fa min ba'di salaati alashri ila tuluuci alfajri alkaadib summa inna muxtaari alsubxi yantahi ila alduxaa wa dariiriyuhu ila alzawaal wa ma ba'da alzawaali qadaa wa muxtaaru almasaa'i yantahi ila al-ishaa wa dariiriyuhu ila al-fajri al-kaadib wa maa ba'da al-fajri qadaa. haaza fi al-awraad. wa ammaa fi as-salawaati al-xams fa fi kutubi al-fiqhi maa yughni an dikrihi hunaa. ammaa su'aaluka hal lil-muriidi an ya'mala bil-ibaadati min tatawwu'in aw salaatin aw dikrin bighayri idni shaykhihi al-murabbi fal-jawaab أن العبادة إذا كانت مما ورد به الكتاب والسنة فيجوز للمريد العمل بها دون إذن شيخه. sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaaloo nee na li may tontu ci daytalu suba ak ngoon ci wird yi moo di suba mi ngi tàmbalee ci xaruk fajar gu dëggu ba tisbaar di waaju jot
ngoon mi ngi tàmbalee ci ginnaaw takkusaan ba xaruk fajar gu ñag. muxtaarum suba mi ngi yem ci yoor yoor, daruri yoom yem ci tisbaar, ginnaaw tisbaar ak fay lay doon. muxtaarum ngoon mi ngi yem ci gee, daruri yoom yem ci fajar gu ñag wala bu ñag, ginnaaw fajar ak fay lay doon. lii lépp nag wérdi lañu ci jublu. amma julli juróom ñoom seeni waxtu am na ci téere yi fiq yi lu doy sëkk ba jarul lu leen di tudd fii. li ngay laaj naan ndax murit bi mën naa jëfe ak jaamu yàlla tabaaraka wa taala gu warul mel ni julli wala zikkar ci lu dul mu ci am ndigalul sëriñam, li may tontu moo di jaamu yàlla googee bu ñëwee ci alquran wala sunna mën na koo def ci lu dul ndigalul sëriñam. wallahu alam. amma aljawaabu fi masalati al awraadi hal tuqsaru am la, wa ala alqawli bi qasriha hal liltaallumi waltaalim aw lilsafari faqat. fa inna qasraha liltaallumi waltaalim laysa min amali ahliha alayhim ridwanullahi tabaraka wa taala, wa innama yajuzu qasruha indahum radiyallahu taala anhum lilsafari alladi tuqsaru fihi salatu alfarida, lakin yuqaddamu alayha taallumu fardi alcayni wa taalimuhu liman tacayyana alayhi walaw xaraja waqtuha, wa kadalika tuqaddamu alayha alashghal almutacalliqatu bidaruriyat almutacayyinati lilmaashi almaxuufi fawatuha bifawati alwaqt, wa kadalika alshughlu fi camalin amara bihi alshaykh wa kaana camalan fi bacdi shu'unihi almutaakkida. wa amma gayru hadihi althalaatha min alashghal almuhimma fa innama tuqaddamu ala alawraadi ida lam yuxaf xuruju waqtiha, wa qadaau ma faata waqtuhu minha waajibun inda almashaayikh alayhim ridwanullahi taala. sëñ bi xaadalahu llahu maxtaaroo nee na li ngay laaj naan ndax wérdi yi des ne leen wàññi wala déet, ak lan mooy waral ñu leen di wàññi, jàng lay doon wala jàngale wala tukki képp. li may tontu moo di leen wàññi ngir jàng wala jàngale waroom wérdi yi daawuñ ko def radiyallahu taala alayhim anhum. daganal nañu nag ku leen di wàññi ci tukki bu ñuy wàññi julli farata. xam lu farata jëmm nag ak xamal ko ku mu nekk farata ci moom ju mënta ñàkk moom la ñuy jiital ci wérdi yi doonte seen waxtu day génn. naka noonu soxla yi mënut a ñàkk te aju ci wàllu dund boo dee ragal ñu raw la. naka noonu lu la sab sëriñ digal te mu aju ci mbiri boppam yi mu mënut a ñàkk. loo xam ne bokkul ak ñett yi nag ba tey loo xam ne bokkul ak ñett yi mënees na koo jiital ci wérdi yi boo ragal lu seen waxtu faat. ba tey lépp lu la raw ci wérdi yi day war nga fay ko ni ko sëriñ si warale ba ñoom radiyallahu taala anhum. wallahu alam. kon ñeemale ko foofu. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. yaa nañ sunu borom may ak